moo ko waxandi ko na nga wut bis di ci teral waa Daaru Minam kon moo tax bu ñëwee buñ mën a jàpp buñ mënee accident fi agsi teew fi ngir yàlla ak bokk gën bokk ci waa kër sëñ Basiru Mbàkke jaboot ak sëñ Moussa Basiru rawatina waaw di ñaan mu yàgg fi lool te wér yàgg fi lool rek te wér yàgg ko màggal ñu yàgg fee ñëw barke borom Touba. waaw ba tey ñu jàkkaarloog Baye Moustapha Diagne ni ma leen ko waxee rek tey moom magi taalibe yëpp ñu ngi fii ci kër sëñ Abdou Lahad Mbacké moom waaw Serigne Moustapha Diagne moom sëñ Mar Diagne daare Kamil waaw ñu jàkkaarloog moom nii jox ko kaddu rek mu sànni ay kaddu ci bis bi nga xam ne mooy bis sëñ Abdou Lahad Mbacké bi nga xam ne sëñ Abdou Lahad moom sëñ Moustapha moom sëñ Basiru moo koy màggal fii ci këram te mbokk dong yëpp ñëw teew fi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baloo ak baal ak bis bi nag wax dëgg ñun ñëpp ko bokk sax waaye Cheikh Abdou Lahad moom day kenn ci mboolem dong yi rek ñëpp fonk ko ba tax na lépp lu mu woote rek ñëpp nga ci kon nag bu nu woowoon ci leneen nit nu fekk ko ca alhamdulilahi rabbil alamin bi mu woowee ci bis bu mag bi bisu Cheikh Abdou Lahad ñu leen di ñaanal moom Cheikh Abdou Lahad di ñaan mboolem njabootu suñu Moussa Bassirou bi ñëpp suñu borom yàggal leen fi te wéral leen ak dong yi ak ñëpp barke borom Tuubaa jërëjëf jërëjëf. soppay Serigne Moustapha mu Serigne Bassirou tey nag ñu ngi ñëw fii ci kër sëñ Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Moustapha mu Serigne Bassirou ni mu leen ko waxee mbokk taalibe yëpp too fi rawatina nag magi taalibe yi kon tey groupe soppay Serigne Moustapha mu Serigne Bassirou ki ñu yaakaar lool yaakaar naa ñëpp xam nañ ko muy Baye Bassirou Diaw dañ koy jox kaddu rek mu sànni ñu ay kaddu ci bis bi nga xamante si ñoo ngi koy màggal sëñ Abdou Lahad Mbacké te sëñ Abdou Lahad Mbacké moom sëñ Moustapha mu Serigne Bassirou di ko màggal fii ci këram magi taalibe bi yëpp ñëw teew fi kon Baye Bassirou ñu jox la kaddu. asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh sëñ bi noo ngi siyaare bokki taalibe yi fi teew yëpp doole tàmbalee sunu siyaare ci Serigne Cheikh Abdou Lahad ñii nga xam ne tey moom la Serigne Moustapha Bassirou duppee Cheikh Abdou Lahad te it nag mboolem mag ñi nga xam ne noo yaakaar sëñ Moustapha Bassirou damay wax ne jotaay bi tey ñoom ñëpp teew nañu fi kenn manqué wul loola nag la ko waral mooy ginnaaw gëm gi nu gëm Serigne Moustapha Bassirou xam nañu ni it xamoon nañ diggante Serigne Moustapha ak Cheikh Abdou Lahad nam meloon kon bu jëlee doom tuddee ko xam na ne nun ñëpp kooka Serigne Moustapha Bassirou sopp na doom joojee ba moo waral nun mag ñëpp nu maase ñëw teew fii ci kanamam siyaare ko ngir jëmmi Cheikh Abdou Lahad waaye siyaare ko nag ngir jëmmi cofeel ga amoon ci diggante Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Moustapha Bassirou kon loola mooy li nga xam ne moo na fi dollee indi bis ni ki tey ndax mbooleem mag mu fi teew wóor na ni la diggante Cheikh Moustapha ak Cheikh Abdou Lahad dara wumpu la ca kon bu jëlee doomam tuddee ko ñëpp di màggal kenn ku ne ni damay màggal kon nun dañuy jàpp ni kii fi teew tey mooy sunu Cheikh Abdou Lahad mooy sunu Cheikh Moustapha Bassirou loolu daal sëñ bi ci gàttal mooy li nu fi indi nun mag ñëpp noo ngi ñaan nag sëriñ bii nu fekk si yàlla nañ ko fi yàgg a fekk si te bu kenn manqué moo ngi ñaan ci daraje sëriñ Moustapha Bassirou ñaan ci doole Cheikh Abdou Lahad mi moom màggal ki déwén nag jàmm noonu yàlla nañ fi bokk teewaat nun mag ñëpp te bu kenn manqué sëriñ bi yàgg fi sunu kanam lépp lu mu yóotu yàlla na ko jot ci doole sëriñ Bassirou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maa ngi jéggalu ñëpp di baalu xaq ñëpp baal naa xaq ñëpp dama ñëpp baal xaq wasalaam kon ba tey xam naa rek dañuy jàkkaarloog jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Maguette Lo di jëmm joo xam ne ni ñu ko waxee muy jëmm ji yàgg ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñu bëgg rek xam naa bett ko nii rek bu ko defee mu wax ñu ay kaddu ci sëñ Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne mooy doomi Cheikh Mouhamadou Moustapha ibn Cheikh Mouhamadou Bassir cam tudde ko sëñ Abdou Lahad ñuy màggal sëñ Abdou Lahad tey jii sëñ Abdou Lahad di màggal fii ci këram kon xam naa tamit ñu gis tamit sëñ Abdou Lahad Touré ci wet gi noonu boo ko defee rek ñu jox la kaddu nga wax ñu ci jëmmi sëñ Abdou Lahad Mbacké mi nga xamee moom lañ tuddee sëñ Abdou Lahad Mbacké bu mag ma muy màggal tey turandoom fii ci kër gi te mboolem magi taalibe yëpp rawatina waa kër sëñ Moustapha Bassirou yëpp ñëw teew fi bisimilah ko sëñ Maguette. bismillahi sita rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa waaw man de wax dëgg yàlla moo xam naa ne sëriñ bi day sëñ Sow moo ne bala lu ci mën a doon àndoon waaw man de xam naa ne moom li ma ci xam sax bëri waaye daal moom xam naa ne kuy wër ku baax daal ba gis ko bay ba ko toog ko waaw ku bëgg ku am diine waaw ku am lislaam waaw
ku fonk doomu aadama waaw ku fonk doomu aadama waaw daal maa ngi koy sant bu baax a baax a baax te xam ne daal rëccu ma lu ma sëñ Moussa doon boole moom sant naa ko baax a baax a baax waaw moom daal yëg-yëg bii nga xam ne am na ko ci màgg kii muy màggal la yëg-yëg boobu la am ci moom waaw man mii fii am naa yëg-yëg moom ci moom bu baax a baax a baax a baax ne day rëccu ma lu ñu ma boole moom waaw maa ngi sama borom guddaw fanam lool wér ak ciram ak képp ko àndal moom bari sëñ Tuubaa jërëjëf jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw ñu ngi nuyu bépp taalibe ak bépp murit ñu ngi leen di siyaare baax si bis bi te di leen ñaan ay tawfeex yaatu di ñaan nii ñu ko teewee ren yal nañu ko teewee déwén te déwén dàq ren te ñëpp mucc am jàmm di ñaanal xalifa général di murit Cheikh Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir yal na ko fi suñu borom yàggal lool te saxal ko fi ba naa li am yéene liggéeyal ko tedd ki yëpp mu ànd ko kattanam ak bépp murit ak bépp taalibe di nuyu mbokki taalibe yëpp rek comme ne ko jëmm ji waxee ñun yàlla daa doon ñu teew si maanaam léegi rek na tombé war a eggaaf bin ñëwee suñ nuyoo sa àggagul ndax ku tedd gi sax gisaguñ ko waaye ñoo ngi sant baax a baax si lii ñu si tombé muy bu ñu laaj si ku tedd ki dañuy sawarool wax dëgg yàlla macha allah ndax jëmm la joo xam ne nii man mii di wax ak yow moom ma tuddee ma boppam te jamono ji may tudd mi ngi kër Cheikh Abdoul Ahad ibnu Cheikh Khadim boobu mi ngi takk ak deram de laxasaayu boobu sax wàccagul seen niñ ko si saayir ku teddee ko sëñ blaat mu mag ma moo ko yebal ne ko demal tuddali sëriñ ñam re Touré ibnu sëñ Dame Touré barikalla tuddam woowu turam wi bi mu agsee sama waajur sëriñ ñam re Touré barikalla maanaam ne ko gan ge de sagana dooma la wax noo ko tudde dooma la wax tudde ko diw tudde ko sa bopp rek laa la mën a wax ndax yaa moo jëmm ji tur weer saw tur la kon loolu dañ ko sant yàlla muy le 3 juin 1982 kon ñi ngi suñ 41 ans wala 42 ans si ren jëmm ji moom wax dëgg yàlla sawar nañ si wax si loolu moom ndax nag nun mel ginnaaw yàlla jëmm ji moo tax fu nu sañ a wax ginnaaw yàlla jëmm ji moo tax lu ñu xam moo ñu ko xamal yar bu nekk si ñun moo ko si def dal gu nekk si ñun lépp ñun daal nun mel dañ ko sant jëmm ju tedd ji di ñaan suñ borom moo dund 100 ans téeméeri at sans ordonnance ak mboole ay taalibeem ak i am di jàmmam di ko ñaanal mu yàgg fi lool mbàkki te wér te rëcc woon lu doon duggee si ay loxom bin tabbee si ay loxom léegi daal dañ sant yàlla ndax ñu heure bu ñu xëyee dañ sant yàlla bañ nañ ko dañ ko wutal jëy sun boo xam ne nii maam jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad lañ si def jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad jëy sun mu ñetti téeméer af ko ñett chaque jour dinañ ko wér dal di ko ñaanal suñ borom kàttanal ko aar ko sàmm ko di jëmm ji yaatu si ay nitam di jëmm ji bëgg ay mbokkam di jëmm ji baax si doomu aadama wallahi laasim parce que man fi mu ne nii fii ma toog nii sama xol dafa sedd fii ma toog nii moom kër gi am ngeer la woon ak raata ki sump suñ borom def na wax dëgg yàlla maa ko santaane dem sa daari suñu soi jàngee maanaam ñëw sant ko gone yi tàngale leen kafe jox la ay jës ak i xepp ak i raado lépp ñëw boobu ko ma seen wécc wallahi laasim sama jëmm ji kër gi maa ko sanc terrain la woon maa ko ruuj gajje ko ngeer mi def ko lépp loolu dama si sant yàlla bu baax a baax wax dëgg yàlla lii laa sëñ bi sant rek laay def sant rek barke alxuraan di la ñaanal yow itam suñu borom kattanal la ba lii nga yëngu nga doon si jant bu ni dang ñëpp di la gis te aar la sàmm la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu jàkkaarloo sëriñ Abdoul Ahad Mbaye moom tamit yaakaar naa ne ku mën a wax dara ci sëriñ bi la ndax xam nañ ko moom xam ko bu yàgg-yàgg ñu tuddee ko sëñ Abdoul Ahad ba noppi tamit léppam di sëñ Abdoul Ahad tey bis bii nga xam ne ci la ñuy màggal sëñ Abdoul Ahad sëñ Abdoul Ahad moom suñu saabu si di ko màggal fii ci këram sëñ Abdoul Ahad lan nga ñu mën a wax ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. waaw bis bi de moom leen rek la borom bis bi da koo yeyoo ndax day borom ngërëm sëñ Abdoul Ahad nag da koo gërëm ngërëm lu yéeme lool ba adduna bépp takki seen bopp sëñ Laat nag li ma mën a wax ci moom wax dëggal am na lu ma xam ci moom ndax yàgg na ma ak moom lool li ma njëkk xam ci moom mooy ak doyloom ku doylu la ku gëm yàlla la ku fonk doomu aadama la am na tamit lu ko suñu borom dafa loo xamee nii jafe na doomu aadama am ko tey boo ñëwoon nuyu ko toog 20 at
loo ko fekk ci mbooloo ak lu mbooloo ma bëri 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 bu téye sab loxo dana la diw sant jaar ca sant wa waaw yow mi nga xam ne ni ba mu la gëj a gis mën na ñaar fukki at lu mbooloo mi bëri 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 boo ñëwee rek dana jaar ca saw sant nit daana ñëw sax ma di ko nuyalee ak moom moo may gën a xam sant wa ba moom mooy mujj naan ma diw la sant waaw moom mooy mujj naan ma nangam la sant waaw man mi nga xam ne maa ko daan nuyale ku ñëw ma war ko nuyalee ak moom léeg-léegi sax nit day ñëw man ma fàtte sant wa waaye moom moo naan ma nangam la sant waaw nangam la sant muy lu jafe doy lu tim am na loo xam ne man maa fekke nit mas naa ñëw Touba Saloum muy ab taalibeem waxtu timis bi taalibe bi ñëwee siyaare sëñ bi ñaari junni ba mu ko siyaaree ñaari junni sëñ bi woo ma ni ma yóbbu ko mu dallu bi ma sëñ laat ne yóbbu ko mu dallu ma yóbbu ko ca kees ga mu dallu ma toppatoo ko ba ni ko sëñ bi bëggee nees kii si sëñ bi woo ma ni ma moom kat damaa xamul ba xam lii mu ma jox lëndëm gee tax wala lan waaw moom de daa mel ne ñaari junni la ma jox dama leerlu ko ba xam lu mu naroon a jox ma ñëw ne sëñ bi de nee na daa mel ne daal da ngaa xaw a am loo xaw a jaawale ndax nee na ñaari junni nga ko jox waa ji lampoosam daj ci ñaar téeméer mu ne ma bi lay wax na dëgg ñaar téeméer yii day laa moom naroon ko koo siyaare waaye ñaari junni yii ma ko jox day moom ma ko ab yóbbanteb jàmbur la ma dem wax ko sëñ bi ni ma sëñ bi joxaan ma ñaari junni ni ma kon demal jox ko mu jëlaat ñaar téeméer jox ko googu jub ak googu doylu kooku man maa fekke man ci sama kanam sëñ laat daal li ma leen di wax képp ku bëgg ab sëriñ boo xam ne dana la yeggale ci yàlla téye ko gëm na yàlla ragal na yàlla fonk na doomu aadama loolu daal man lu ma wér la loo xam ne man teg naa ci sabat waaw ci bëgg timit ay mbokkam ndax amoon na mbir moo xam ne man mii la ko joxoon Touba Saloum mu ne ma wàll wi dama bëgg nga téye ko ndax samay mbokk dañ fiy ñëw samay mbokki bopp dañ fiy ñëw te ku fi ñëw ku ne damaa bëgg nga taxawu ko na mu waree waaw kon nag dañ koy ñaanal nag mu yàgg fi ci wér lool ba li mu bëgg liggéeyal Sëriñ Touba mu liggéey ko ci jàmm ak salaam jërëjëf